asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi am dañu ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal xam naa ñu dellu siwaat ci réseau bi nga xam ne nii wala plateforme bi nga xam ne nii wala application bi nga xam ne nii muy TikTok moom yaakaar naa ne mooy tukkal àdduna bi ndax daanaka mën naa ni mooy réseau bi nga xam ne nii maanaam daal lu waay neex wax lu waay neex def waaw te dara du la ci fekk loolu nag nekk na loo xam ni dangereux la te pourtant TikTok de am na ñu ciy business xam dëggi plateforme bi lan mooy njëriñam mais am na ñoo xam ne ni dañ ciy réer lool waaw parce que ñoom jàpp nañ ni maanaam lañ cay def wala lañ cay wax ñu ngi sensibiliser nit ñi wala ñu ngi fekk ñu ngi yàq goo xam ne xamuñu ko voilà loolu nag c'est parce que mooy occidentaux yi moom chaque jour rek dañuy defar plateforme boo xam ne nii bala ñu ciy mën a gañe xaalis dañuy xool ba xam lan la leen mën a jural dem nañ ba xam ne nag ay milliards yi nit a ngi ci te fu ay milliards yi nit di dajaloo ñoom danañ fexe ba xool nan lañ ci mën a gañee ba seen dëkk boobu noonu nga xam ne nii foofu lañ ko créé ñu ciy mën a gañe waaye ñun ñi nga xam dañu ko indi nag duñu ko consommer ñu koy consommer ñun malheureusement sans ñu topp li nga xam ne moo di business bi di ci mën a gañe kenn du dépasser kenn du déranger kenn waaye dañuy topp la nga xam ne moo di conséquence bi bu ko defee nag mu nekk loo xam ne ay yàqu-yàqu la te bu boobaa ñun dong ñoo ci yàqule voilà ñu xam ni daal kon lii di réseau TikTok bi wala lii di application bi wala lii di plateforme bi nekk na loo xam ne gars yi bàyyi wër leen xel bu baax a baax kenn ku ci nekk mën nga ciy liggéey te boo ci liggéey nga liggéey ci xel moo xam ne ni da nga ci am xel moo xam ne ni da nga mën a liggéey pour gagner ci mais doo ci liggéey pour yàq ci ndax booy liggéey pour yàq ci wax dëgg yàlla da ngay dem ba ci sa jëm bopp yow sax yaa ciy yàqoo voilà kon nag nekk na réseau boo xam nañ ko moytu na ko bu baax a baax moom TikTok am na business yi ñu ciy def mën nga ciy gagné parce que pourquoi pas mën nga am compte boo xam mën nga ci jàllale loo xam ne nit ñi ku ko dégg dina la ci mën a topp vraiment waaye di ci jàllale loo xam ak di dagg nag ay vidéo jàmbur wala ay audio jàmbur wala ay photo jàmbur di ko collé ba pare yow nga kàggulu ba pare di def loo xam ne naka su dul noonu loolu nekk na loo xam ne wax dëgg yàlla ñàkk xam-xam mënut a weesu loolu ñàkk ay argument tamit mënut a weesu loolu néew xam-xam tamit mënut a weesu loolu voilà kon am na yoo xam ne nii war nañ ko mën a dépasser daal ci réseau bi ñi ko defar bu ñu gën a gore ñi ko defar bu ñu gën a ëpp xam-xam ñoom nañ fexe ba ay milliards yi nit di ci dajo ñi ciy mën a gañe xaalis ñu ne nañ fexe ba ñoom nañ cey gañe xaalis ñu ne ñu ciy gañe xaalis pas nag di dépasser kenn wala di yàq kenn voilà nekk na loo xam ne daal vraiment nañ ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des tamit gis nañ daal wax dëgg yàlla li nga xam ne moo di sport bi sport Sénégal wala maanaam football buñ ko waxee football moom ñëpp dañ ko bokk am na yoo xam ne waru ciy feeñ bu fees ci wala comme daanaka mën naa ni xam nga nañu bàyyi nit ñi tranquillement ñuy dem stade niñ fa war a demee bu équipe nationale de fo mais buñ ci bëggee boole parce que ña koy def ñoom seen yoon ci politique dëgg la ci réew mi lañ bokk nag war nañoo participer ci réew mi yëpp waaye nañu maanaam jéem a xool maanaam lu avancé réew mi mais pas di parparloo wala kii wax nañ ko waxati ko wax dëgg yàlla dañoo wax ba sonn voilà mais am na yoo xam ne daal jurul di incarner jurul tamit di indi ndax loolu mën naa dem ba suuxal sax sportu Sénégal parce que nit ñi dañuy sonn dañuy maar parce que bu ñu demee ba xool ne maanaam léegi mbir mi nekkatul lu neutre day doon loo xam ne wax dëgg yàlla mën naa nasaxal sunu sport te loolu wax dëgg yàlla mën naa ñàkk te sport fi mu nekk nii baax na macha allah équipe nationale yi ngi gagné saan ñu ngi gagné wax dëgg yàlla ñu ngi gagné alhamdulilah sant yàlla te gagné bu njëkk daf ñoo jafe woon gagné ay trophée jafe woon na ci ñun gagné ay équipe tamit jafe woon na ci ñun voilà kon nag bu ñu demee ba agsi ci jamono boo xam wax dëgg yàlla équipe nationale bi macha allah mi ngi gagné di jël ay trophée loolu alhamdulilah sant yàlla la kan bu ko kenn yàq nañ nëutal rek voilà sport la ñi ko bëgg danañ ko dem seetaani ji ñi ko bëggul nag kenn ku nekk sport fa nga bëgg voilà kan nag Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil